combat Balla Gaye Siteu bi soo leen ko yóbbuwoon ba 29 mois sax bëgg naa combat Balla Gaye Siteu man dama si koñ bi fii ñëpp maa bëgg dem combat Balla Gaye Siteu dama see war a bëre combat Balla Gaye Siteu dama see war a bëre te incha allah rabi dinaa si bëre bu soobee yàlla ngeen ndax combat su ma demee dimanche dinaa si bëre combat Balla Gaye Siteu dama see war a bëre te ma dimanche dinaa si bëre bëgg ma fii zone det si koñ bi jàmm ko ni ñu leen ba teg sop Balla Gaye Siteu bi amul luñ ciy daw ñun dañoo war a laa bëgg Siteu dugg étape Balla Gaye dugg étape Siteu xoola ñoom ñaar mënuñoo bañ a doon daje de xam nga ñoom ñaar dañ leen di beer waaye man nga la waaye nañ su ma siy bëri nañ ma convaincre kon Siteu ah mais loo bëgg foofu ñu daw dox daje ku est-ce que doo yàq lamb ji lool yàq lamb ji lamb affaire da bañ la li nga wax ni mu boo defee lamb ji toj barki Serigne Touba combat Balla Gaye Siteu barki alxuraan kër buñ ma dugaloon ba boole ma ko Siteu ñu bokk benn alentour buñ nekk billaay wallaay buñ joxee daje ma dara loolu am lu mel ni ay mudi sama seere moo laay ñoom mudi yi sama seere man kon dinaa ragal loolu man léeg-léeg laay ñaan waa Albourakh mooy combat Balla Gaye ak Siteu ngir yàlla ak yonent bi rek combat Balla buñ ko weer buñ ko mën a yóbbu pare naa pour bëri mois de juillet la ñu waxoon mois de juillet la ñu wax incha allah rabbi pare naa sax pour bëriwaat mois de décembre bii di ñëw si ñoom mais lépp rek na nekk combat Balla Gaye Siteu bi rek mu daa mu ci génn waaw combat Balla Gaye Siteu bu mu ci génn soo gisee nag la moo tax ma insisté soo gisee nag moo tax ma insisté si combat Jokal ak kii bi ak nu mu tudd match Perla bi dañ ma see dugg combat Jokal bi match Perla bi dañu see di combat waaw sama doomu ndey sama lépp Idi Sakho buy ànd ak Balla Gaye si ko sotti lépp moom si réglé combat si waa Albourakh yi ci bis boobu noonu combat boobu damay taxaw di xaar si ñoom ñaar su mu jëlante ba pare rek moo xam nag ban jour lañ koy yóbbu jour buñ koy yóbbu baax na mën nañ koy yóbbu su ma sañoon nag dañ koy yóbbu si Balla Gaye Siteu bi mais Balla Gaye Siteu bi nag la moom ma doon gën a neex ñu boole si mbëru jàmm gën mais góor jigéen yi topp ñu boole ci mbëru jàmm gën boole ak moom góor non yi la baaba waaw yi la baaba Ndiaye doos wax nga dëgg làmb la xam nga laa bëgg yi la Baba Ndiaye doon nañ ko taxawal booy di dagg seen yaram booy matu ngay gullu booy boobu du dara ma daa moo ko ndey ruuxloo ñu ko jàppe mu xam ne du ndey fee sama doom ndey moo ko daan kii lu ma dëgg la dañ fay am sama benn raq boo xam ne Ndiaye Doos Alaaji Ndiaye bëri na 3 combats 3 victoires day am problème combat Ndiaye Doos moo yi la baabu combat bu neex la Ndiaye Doos day génne si mbooloo mais man lan laa bëgg maanaam góor jigéen yi ànd ak Siteu góor jigéen yi ànd ak Siteu benn muy Abou Ndiassé góor jigéen yi ànd ak Siteu Qualifié 2 toog ñaar ñooñu rek laa war a bëri foofu Antoine Siteu Qualifié 2 Abou Ndiassé toog foofu di maquillage di macc ay tuñ di bëcc rëccu nañ ndey ñëw ñu bëri bu ñu nekkul ndey ay mbër ñu xotti ndey seen licence Qualifié 2 Abou Ndiassé ku si ñëwee jëlal ndey avance bi jour combat Siteu Balla Gaye gannaaw combat bu ñu ko joxee dañ lay may ñaari combat nga bëre mais xam nga ne ma Abou Ndiassé Siteu du bëre ak Balla Gaye Abou Ndiassé di sëgg di bëre waay pourquoi Qualifié mun fee bëre Qualifié waaw mais léegi ñoom xanaa duñu ay mbër mais lan moo tax Balla Gaye di bëre bis ay ñoom digal di si bëre mais la mooy loolu mais ay mbër lañ bu ñu nekkoon ay mbër ci bi ma seen licence yi ñoom ku si ñëwee ñoom ñaar na jël avance bi da war a bëre lan la 100 millions nga neenaan nga daan nga fi ku ne mais boo mënul bëre ngay xot Abou Ndiassé jël ma ndeem ñu bëre nga waa daw laaxu bi li ngeen def ni amul sens jour combat boobu noonu amul lu mu siy ragal waaw talu Baldazar Daabo xam nga li mel ni Daabo ñoom ree ñoom ñëpp Mor Thiam ñoom Yaro ñoom Jooto ñoom ñëpp di ko def la ñoom Jibi waaw Jibi fan yi dafa amee loxo quoi Jibi Moussa Kalaamu Moussa dafa amee loxo Moussa borom saret Xaadim magasin di leen woo si combat bi waa ko ñu dama lees ma ñëw foofu noonu suñu maire yooyu foofu yëpp suñu yaay Oumou Dia ak suñu yaay Jaari Ba ñoom ñëpp ak waa marché ñoom Abdou Ndiaye ñoom temps Koumba Diallo wuri
combat bi seen combat la waa ko ñu siyaaka yi ñoom ñëpp lamb seen lamb la waaw di si woo nag Pa Dakar ñu ngi koy ñaan kaar Pa Dakar père Ngooñ waaw Ngooñ baa ngi dox ñu ngi lay ñaan kaar père Ngooñ baa ngi dox ñu lay ñaan kaar sinon rek su lamb ji passé bañ mayul kaar booy dañuy ñëw taal Ngooñ bi Modou Kengaare booy ñu ngi koy ñaan kaar Modou Kengaare te sama booy dañ may defal fii simb bu am solo autorisation nag bu am autorisation lañ soxla autorisation te père aw yaa ñuy dox autorisation bi yaa ñu koy may bu soobee yàlla jone même suñu bo autorisation booy dañuy simb mayel gaa autorisation waaw aw loolu lañ lay ñaan nga ñaan autorisation simb bi ak autorisation open presse à part ça loolu amuñu leneen loo xam ne lépp loo soxla si yow rek lépp loo soxla dañ la koy indil li war a lamb ji Ablaye Faye Couture laay fay maa ngi koy ñaan kaar na may booy kaar bii moom incha allah rabi bii moom lépp dinañ ko gérer waaw bii lépp dinañ ko gérer mais nañ defa booy kaar aller retour rek pour booy mën a dem ñëwaat xam nga tamit neexul nga jël ay booy yóbbu leen ñu dem duñ ñëwaat waaw di bëgg papa quoi papa tamit rax ñoom béti ñoom Diaz papa tamit sas naa waa kaar moom doomu dee Bukunda ak papa Pa Gueye ñoom ñëpp waa kër ñoom béti waa kër ñoom Cheikh Baye xam nga waa kër ñoom Maymouna fii maree bi lépp lu fi nekk waa kër ñoom Mame Malick ñoom Daawdo rukk bii nii tamit lépp lu fay kër rek maa leen bëgg waa rukk bi ñoom ñëpp ay borom baax lañ képp ku fi séeréer moo laaw ak tukulóor ak sooseek ñoom ñëpp maa leen bëgg joolaaw ak ñoom ñëpp maa leen woo den wax nag di leen déggu ñaan ci combat bii waaw di ñaan ñëpp di ñaan sama jabar moom sama jabar mention spéciale quoi sama jabar amaana waaw mu ngi ñuy baal nag amaana nag yenn des fois ay fiiraange da koy jàpp ci ay business quoi mais sama jabar moom mention spéciale quoi xam nga nit moom soo bëggee rek da ngay fiir te boo bëggee rek am na lu bëri loo xam da ngay nekk di ko def loolu rek moo waral lépp mais xam nga nit militaire dafa nekk ko xam nit ñi la waaw man wax dëgg fa yàlla nit ñi la quoi amu sanjër fu ne nag laay romb maag sama donko yi mooy loolu waaw mais fiir moo ko jàpp rek mais à part ça loolu du dara maa ngi koy gërëm di ko sant di gërëm famille yëpp di leen sant di gërëm tamit képp koo xam ne yaa ngi sant Mbaw képp kuy ñeeño rek ñeeño képp kuy ñeeño maa ngi lay woo ci combat bi yaa dégg képp kuy ñeeño maa ngi lay woo ci combat bi sama fils maa ngi koy bëgg ak sama doom jee yaa ngi comprendre képp kuy ñeeño rek tukulóor képp kuy tukulóor ak ñeeño ak géwél ñoom ñëpp maa leen woo ci combat bi